ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع subhanahu tudd ma selek buur bi yàlla màgg na allahu yàlla alkabir ak màgg ahmaduhu dana mu sant ko ala ni amil ci xéewale mi yi nga xam ne laa tusa kenn mënu koo takk xéewal yàlla kenn mënu ko takk yaa alxuraan dafa di wa in tahudu ni'matallaahi laa tuhsuha kenn mënu takk xéewal yàlla yi waaw da ngay xool yéen a ngi jàkkaarloo ma dama xool de lu ngeen may xoole du bët loolu xéewal la weeru dee bañ ne la joxeel facture te boo xoolee ma ngoom mi su ma xoolee dina xam ne man maay Ilimaan Jaw Ibrahima Jaw dina xam ne kii mooy Abdou Seck secret boobu ku ñu ko jox yàlla keneen noonu waa nopp nag soo déggee di nga xam ndax mbaama ŋaax wala xar moo mbeem wala fas moo ngeexal secret boobu nga koy xamee ku la ko jox du yàlla loolu lépp xéewal la leneen noonu bëñ am na njariñ ndax moom bu fekkoon ne ay bëñ amul doo sàq mi bu dee da ngay war bu dee yàpp da nga koy war te bu boobaa cekkeen yeeg géen di am problème de foog nga fot secret boobu mu defal la bëñ ngay sàq mi ba mu mokk rumbu nga lekk loolu kan la yàlla ni ma loolu xéewal la boo ko toppee tey jii fi la ñuy fanaan du jeex xéewal la mi kenn mu ko takk waaw mu ñëwoon takat waaxalul la néew xalilaha ci la gën a néew nag laayis xaamu na su ko xiyaas la néew ci xéwal yi la gën a néew la néew yàlla nee na kenn yonte bi ne kenn mënu ko xiyaas kenn mënu ko xiyaas waasanu may seetee dëgg ne an laa ilaa amul benn bur bu ñuy jaamu ko di bi ji njariñ ñàkk jaamu ko di bi ji lor illa allaha kulul yàlla amul waaw woo doo moom rek nag moo ko yeyoo moom rek la moom moo ko mën a doomu adama laa sarika loo waaye yàlla moom tey jii da ngay xool leen rek te nee na lépp moom la am na ñu fi nekkaloon daaw nee na am na ñu fi nekkaloon daaw yàlla dogal na nee na yàlla dogal na jiitu nañ ñoo fi desandi nee na ñun ñoo fi desandi waaye demal maa ngi ñëw rek moo fi nekk nee na waaye demal maa ngi ñëw rek moo fi nekk yàlla leen yàgg ñaanal nee na yal nañ leen yàgg ñaanal yàlla yeesal seen yërmande yal na yàlla yeesal seen yërmande ku ci nekk ci safaanu yërmande nee na ku ci nekk ci safaanu yërmande soo gisee ñu wax baat boobu nag nee na soo gisee ñu wax baat boobu mooy doomu aadama dafa mën a tooñ nee na doomu aadama daa mën a tooñ te yàlla mën a jéggale te yàlla mën a jéggale yàlla jéggale yal na yàlla jéggal leen ci barke weeru mag wu tedd wi ci barke weeru mag wu tedd wi ci barke mbooloo ci barke mbooloo mi teew ci barke waxtu wi ci barke waxtu wi yàlla nañ ko teew ay yoon nee na yàlla nañ ko teewe ay yooni yoon yàlla mën na ko yàlla mën na ko sañ na ko yàlla yàlla na ko yàlla def nee na ñu delluwaat di santaat yàlla di ñaanal suñu njiitu réew di ñaanal suñu njiitu réew ndax kat nee na ndax kat amma bi ni'mati rabbika wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu alquran la nee na loolu waxu borom bi subhanahu wa taala la léegi nee na léegi yàlla sax nee na yàlla sax bu la defalee da koy sant da nga koy sant waxuma la doomu aadama nee na waxuma la doomu aadama moom mi sax ñun ñëpp moom mi nga xamante ni moo ñu sàkk ñun ñëpp ñu jëflante lu rafet ñu jëflante leen lu rafet te kat dimbali na diine ji dimbali na diine ji moom président de la république moom président de la république lu mu defoon ci lu baax nee na lu mu fi defoon ci lu baax yàlla defal fukkam nee na yàlla na defaat fukk yu ko raw parce que ñun kat nee na ñoom kat amuñu dara mënuñu dara waaye am nañu tegtal ci lislaam ci islam ñu mooy suñu ngën ci diine mooy te islam mooy gën ci diine te moom moo ñu jàppale te moom moo ñu ci jàppale yàlla ko yàlla yàggal nee na yàlla ko fi yàlla yàggale waaye moom sax dafa sori nee na moom sax daa sori ndax am na fi ay ndaw nee na am na fi ay ndaw yi mu fi am itam ñu aji ci ñoom ñi ñuy dimbali bu baax nee na ñu ngi leen di dimbali bu baax parce que jàkka ji nee na parce que jumaa ji ak yeneen jumaa ak yeneeni jumaa judul ji ak ay jàkka ak ay jàkka ki ko fi toogal muy Mamadou Thiaw muy Mamadou Thiaw loxoom génn ci ku toog nag
te toogal fi ñëpp te toogal fi ñëpp fa nga am loo def fa nga am loo def boo bëggee nii ànd ak yow boo bëggee nit ñi ànd ak yow waaye moom mi ngi def nee na moom nag mu ngi def ci suñu wàllu ñun ci seen wàllu ñoom xam ne moo ñu ñor nee na xam ne loolu moo leen ñor mooy wàllu diine ji mooy wàllu diine ji ñu ngi ko ci sant nee na ñu ngi ko ci sant di ko gërëm di ko gërëm ndax bu ko neexoon nee na bu ko neexoon dañ ko def bañ koo def waaye nag wat ci wat wa nee na wat ca watit wa ndax ñu ko fi jiitu woon ñi ko fi jiitu woon tànk yooyu lañ jaaroon tànk yooyu la ñu jaaroon ba mu ñëw moom it jaar ci yàlla yàgg yal na yàgg boo fi mën di remplacer itam bu ko fi mën di remplacer soo defee lii ñu waxal la lii waaye moom daal nee na moom daal mu ngi ci yàlla fi yàgg yal na fi yàgg yàlla ngeen fi yàgg yéen itam yal na ngeen fi yàgg yéen it ñun ñëpp yàlla mën na ko sañ na ko yal na ko yàlla def dama ko wax nag te yàlla rek tax nee na da koo wax te yàlla rek tax ndax man yorul sama kër ndax nee na moom yorul këram Macky Sall xaw ma ko sax Macky Sall sax xamu ko waaye lu baax li ñuy def rek lu baax li muy def donc la gis mu sañ koo wax ku ko defit nee na mu wax ko jërëjëf waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu fàttali leen kàbbar يعرج من بين الصلب والطائف إنه على رجمه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون yàlla gën ko dëgëral ba naal bi mu def surtout jëme ko ci diine ci comme ni ko imam waxe léegi ku nekk xam na ni mu ngi bay waaram baax a baax ci lislaam ci këru diine yëpp nag bàyyiwul fenn loolu tax ñu koy ñaanal lii muy def yàlla yàggal ko fi lool mu góor ne di ko def bu këri diine yi jafe-jafe yi am yëpp dem ba yàlla saafara yëpp gis ku nekk gis na li muy def ci xadara bi muy tiijaan di murit di laayeen di ñas ñëpp loolu ñu am di ñaanal président Macky Sall ak gouvernement bi yëpp ci liggéey bi def di ñaanal imam yi xalif généraux yi sëñ Mbaye Sy Mansour sëñ Mountakha ñëpp yàlla may leen kon ak Allah waaw tontu ko ci département Thiès voilà dañuy leer ni régime politique bii ñëw mais président Macky Sall dina gagné département Thiès 100% parce que am na leader mi fi nekk ñu ngi koy liggéeyal te ñi ngi taxawu askan wi ñu ngi jàppale askan wi kon am nañu yàqam ni élection yi da koy gagné 100% loolu la am lu ñuy wax ñu ngi gërëm it encore suñu maire encore une fois parce que Mamadou Thiaw depuis bi mu ñëwee ci départ ci commune Tassette ba nga ni commune Tassette dafa am
changement mais amul benn retard boo xam ne bii rek ñun dañoo am yaakaar ci moom te def naa ne Mamadou Thiaw rek département Thiès bu duggoon di ko campagne da koy gagné 100% sëñ bi loolu la am am ngeen yaakaar bu baax ci élection yi jëm nii ci ak coow lu bëri yëpp am ngeen yaakaar coow li lépp sedd lay doon parce que réew ku ko bëgg doo xeex doo xuloo doo tool rek ñun président Macky Sall dafa nekk ko yaru nekk nit ku baax nekk nit ku jub di kilifa yi diine ànd ak moom ndax Sénégal muy Senghor muy Abdou Diouf élection musta ñëw xeex am nit dee musta am kon ñun président Macky Sall ñu ngi am ci moom yaakaar jusqu'à en bout ndax kilifa yi yëpp moom la ñu àndal nit ñu baax nit moom la ñu àndal élection musu fee am xeex am direct wala nit dee musta am ñun nag koy rey ak koy xeex ñu àndal